dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbali ko l'observateur yéenekaay choix du candidat tànneefu candidat wu Benno Bokk Yaakaar mbir moomee nag sëngéem na tiitlu na jaaxle na lool nag Macky Sall nee na angoisse ak salle d'attente bi nag fi mu toll nii nag retour à la case de départ le choix définitif du président ak dernier réglage yi nga xamante ni gaa yaa nga ca pour calmer les frustrations maanaam nag ñi nga xamante ni si dañ tëy dal des mer yéenekaay bi ne nag Macky Sall jaaxle dëgg la def ndax xamagul fi mu toll nii ban tànk la war a feccee ban tànk la war a jiital ak kan la war a tànn rek ngir candidat kenn Benno Bokk Yaakaar boobee yéenekaay bi ne nag xëy na miini bu bëri am na ca li am xëy na minim yéenekaay bi xëy na see dikkaat moo di Adji Sarr bi nga xamante ni si 3 tentatives de suicide maanaam bëggoon a xaru yéenekaay bi nag fësal na ko livre bi nga xamante ni si moom la Madiambal Diagne dal di xaatim nag am na ci lu bëri loo xamante ni si xëy na koo see fësal nee na ana naka la Macky bu gën a sauvé ci bi nga xamante ni tuumal nañ Ousmane Sonko rek wàlluma viol l'observateur yéenekaay xëy na ci dikkaat lu bëree bëri enquête yéenekaay dikkaat ci Karim Wade nag ak opération blanchiment maa fexe rek ba weexal tàll Karim Wade gannaaw nag bi nga xamante ni si tuumaloon nañ ko mu sàcc ay koppar yu bëri nee na nag ba mu dëlle suwaati ci jeu politique bi opération de blanchiment boobu ak léegi nag gaaya nga ca Karim Wade gaa yi dañ ko bëgg a setal ngir mu bëgg a bokk rek ci élection présidentielle yi yéenekaay bi ne nag ñoo nga bëgg a def ab corrélation ci diggante la victoire de Bibo Bourité ak annonce Karim Wade ak innocence su Karim Wade yéenekaay bi ne nag ab amende boo xamante ne ci teg nañ ko mu tolloo ko 165 milliards ngir war koo fay kooki nga xamante ne si moo di Bibo Bourité yéenekaay bi ne nag tax xëy samp si ab laaj Le Soleil yéenekaay ne fi ñu toll nag laaj bi moo di Macky Sall nan lay def rek ak équation bi nga xamante ni si moo ngi ci kanam maanaam kan lay tànn ngir coalition Benno Bokk Yaakaar candidat bu leen war a jiital ci élection yi nga xamante ni ca la ñu jëm yéenekaay bi nag am na su lu bëri loo xamante ni Macky Sall tiit na ko ca responsabilité des ordinateurs réforme jëm ci déclaration ak patrimoine thérapeutique de choc bés bi le jour moo ni waxee professeur Abdoul Aziz Kébé ci biir yéenekaay bi nee na fexe rek ba Cour des comptes mun a àtte directement ministre yi nga xamante ni dañoo laale ci wàllum koppar googee ñu leen doon toppee ci wàllum Covid 19 bi Birahim Seck di ko feelu naan nañ adopté avant projet yi jëm ci déclaration de patrimoine Aliou Niane ci biir yéenekaay bi ne ñetti rapport Cour des comptes na fintoon ni pare nañu taxaw nañu ngir ñu publier leen nañ leen publier Walf Quotidien ne fintoon naka yéenekaay bi ne naka dañ ko condamné état bu Sénégal mu war a fay 170 milliards nag yi nga xamante ni moo di état bu Bibo Bourité waaye yéenekaay bi ne na état bu Sénégal naka tëna ficc nag du perfusé ki nga xamante ni si moo di Bibo Bourité jama gannaaw bi nga xamante ni dañoo jàpp ne moom moo am dëgg yéenekaay bi ne naka APR moo ngay toj Benno Bokk Yaakaar waxi noppi vice président bu assemblée nationale moom dafa écarté Amadou Ba ka mu ànd ak moo di Abdoulaye Daouda Diallo moom Ibrahima Baba Sall fi mu toll naka xëccoo ba mu nga teel na tulleeg Mali ci yéenekaay bi naka bokkoon ak ñoom di APR di Aminata Assome Diatta ca Kër Massar niki démb la amatee midi nag fësal ne nag moom candidat la ci élection yi ñu dal dee jëmbal waaye itam fësal na fa ay leexoor ci digganteem ak Macky Sall ci politique ci jamono jooju nag jàpp leen transport bi perturbé nag fi ñu toll nii ndax tey jii nag dalee ko tey bi bu àllarba ñoom transporteurs yi di waa aftu nag soobu nañ ci ab grève bu ñetti fan ñoom nag nee nañu mënatuñu ko coono dëgg lañu daj seen liggéey boobee ak anam yu métti métti loolee tax nag fi mu ne ni ñu ne dañuy xëy banque seen yoxo ñu banque gum suñu yoxo ci wàllum politique yem ci tribune yéenekaay Amadou Ba ak présidentielle 2024 la mu xamle rek moo di jaru sax sol no Benno Bokk Yaakaar mënta gagné Ndakaaru un second tour moom kenn mu ne su ko bañ nag fi mu toll nii élection bu ñu dem nag second tour day am ab élection boo xam te ne à haut risque la pour le camp de Macky yéenekaay bi tribune xëy na koo fësal cay politique ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg